salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di ñaan sunu borom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk sunu xikma bi nag tey day wax ne araadu qatlay sayidina yusuf falam yamut wa tamma baaxuhu li yakuna abdan fa saara malikan laa taxzan min makri wa tadbiri albashar itma'in fa iradatullahi subhanahu fawqa iradatil jamii xakim bi nee na dañoo bëggoon a rey Seydina Yusuf alayhi salaam mbokkam ya ko dugaloon ca teen ba dañ ko njëkk a dóor ba sonal ko lool waaye bi mu deewut ñu ne nañ ko dugal ci teen balaa suba dana dee ñu dugal ko fa waaye biñ xëy yi deewut kon ñu échec seeni pexe yamuñu ca ba amee jàmbur ñu ñëw génnee ko ca teen ba ñu ñëw ne leen ñoo ko moom dañ leen koy jaay bëgg leen koo jaay ngir mu nekk ab jaam waaye faf loola tax mu nekk ab buur dem ba Misra mu nekk fa buur mu ne la kon bul jàq bul tiit ndax pexe doomu aadama yi ak mbindee ak seeni sottandiku amal xel mu dal ndax nammeelug yàlla subhanahu wa taala moo tege ci kaw nammeelug ñépp ñu mën a doon maanaam bu nit di fexe fekk ne yàlla fexe na ba teg te fa yàllay fexee ab yàqkat mënu faa yegg kon bul tiit mukk ci fexee doomu aadama yi mën nga ko moytu nag loo man waaye tiit moom jëru ko ndax lu war a am rekk la yàlla di bàyyi mu am lu wërta am du am bu nit fexe woon ba àggale sax yàlla def la nit ko fexe jàppal ni nit ko defu ko yàllaa ko def nit ko da caa taqal ay loxoom yàlla mi dogal ko bu dee lu bon mu téye bàkkaaram ndax moo ca takk su dee lu baax mu am tuyaabaam ndax moo ca takk waaye am gaak ñàkk gaa am moom du doomu aadama moo tax yàlla waxoon yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko qul lan yusibana illa ma kataballahu lana waxal ñooñu ngay waxal ne leen dara duñu jot lu dul li yàlla bind ci ñun lu yàlla bindul ci ñun mënta dal ci sunu kaw mukk ci àddina bés bu seen nga gis nit koo xam ne lu tuuti moo koy lor ju metti luñ jàppoon ne waru koo mën a lor li muy firi mooy yàlla dogal loola waroon koo lor nga gis lu metti lu rëy loo xam ne buñ la nee lii jaar na ci nit te nit ka mucc na ca danga naa loolu nu mën a amee kay fekk na booba yàlla narul woon nit ka loro ca loolu nag jullit bu ko xam rek yaa nga ca dayob gëm dogal te dangay noppalu ci sa dundu tey sa liggéey it nga noppalu ñu ngi sant ñëpp di gërëm di jégglu wasalaamualeykum wa rahmatulah